dal leen ak jàmm ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yu nga xamante ne kii di Habib Sy daal dina koy yëkkati ne nag kii di Macky Sall nag jot na rek mu daal di able fi nga xamante ne moom mooy ca palais présidentiel bi mbir mu nu mel mi ngi ko daal di déclaré rek ci ab conférence de presse moom Habib Sy dafa njort ne rek ki nga xamante ne moom mooy njiital réew mi Macky Sall ci entretien bi nga xamante ne doon na ko amal ak suñu natangooy presse étranger moom mi nga xamante ne jamono ji nag ab locataire dong la ci palais bi la muy ruumandaa du leen rek lu du coup d'état militaire ba tax na nag mu daal di yëkkati ay kàddoom nee na ginnaaw bu mu reporté lii di jongante présidentielle moom Macky Sall ci entretien bi nga xamante ne rek doon na ko amal foofa ca diwaan bu étranger mu ngi ci yëkkati kaddu yoo xamante ne nee na nag kaddu yu doy waar la kaddu yooyu dafa laaj sax ñu daal di ko ci sanctionné wala sax ñu daal di koy wàccee fi nga xamante ne moom mooy ci bopp nguur gi mu nekk sanction yoo xamante ne nag communauté internationale bi yëpp lay ñaan ñu daal di ko koy def ndax nee na conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek ginnaaw bu Macky Sall defee ab déclaration dafa waroon a déclaré ne kii di Macky Sall nag dafa incapable maanaam daal dafa tële mënatul diriger li nga xamante ne moom mooy réew mi ginnaaw kaddu yu garaaw yi nga xamante ne rek daal dina ko yëkkati ci boobule conférence de presse ñu fàttali leen naataango bii di ànd ak kii di coalition Bassirou Diomaye moom opposant bii di Habib Sy yaakaar na ne rek locataire palais Roum bi nag dafa daal di def ab coup d'état constitutionnel dëgg mbir mu nu mel nag nee na kii di président Macky Sall moom la nam ma amal ci biir réew mi def ab coup d'état militaire waaye nag jot na rek ñu daal di koy sanctionné ba noppi rek mu nekk sanction boo xamante ne rek communauté internationale bi yëpp ñoom ñoo koy teg seeni bët mu daal di ci yokku ne jot na nag jamono ji def ab taxaw seetlu rek ci anam bi nga xamante ne rek la ñuy dooree ndaw ñi ba noppi nag di toroxal jigéen ñi ci terrain yi te lépp waralu ko rek lu dul nguur du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal.